أتى بالبشر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد يا خير ضيف أتى بالبشر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حمدا لرب العالمين والسلامان على الهادي الأمين نبينا محمد المكين وعلى آله وصحابته أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا mbokk yu tedd yi ñuy jàkkaar lool ak ñuy déglu asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu noo ngi sant yàlla mi nu may nu fekkeeti jotaay bii muy jotaay bu tedd jotaay bu barkeel jotaay yu laabirante diggante ay mbokki jullit rawante naag ay mbokki taalibe mu mel ne tàmbali woon nan ko ci bismillahi rahmani rahim te yàlla mi ñuy dimbale ñu koy mottali mooy bis bi nga xamee ne mooy bis bu mujj bi ci jotaay yi baaxoo am fii ci jàkkay sëriñ Abdul Ahad Mbàkke ci Touba Asalem kon loolu ñu ngi ciy sant yàlla di ñaan suñ borom mboolem lépp luñ fi def yàlla na ko suñ borom nangu ci mbaaxam ga te yàlla may noonu yàgg koo fekkee li koor li ci nekk ci ngëneel yàlla bu ñu ci dara ump waaye yàlla nañu yàlla fóot ci suñu ayib ak suñuy bàkkaar ba bu ñuy génn koor gi ñu set wicc raw sax nañu meloon ba ñuy gane jamono loolu yàlla mën na ko yàlla nañ ko yàlla defal ci barke sëñ Tuubaa radiyallahu anhu noo ngi yëkkati am nuyoo bu sell di ko jox suñu kilifa gi ñu toogal muy sëriñ Ousmane Mbàkke di sunu kilifa di sunu mag waaye di sunu sëriñ di ñaan suñ borom guddal aw fanam te mottali ay mébétam ci toolub lislaam kon tomb bii nga xam ne moom la ñuy waxtaane mooy seede yi nga xame ne nit ñu baax ñi dañ koo seede ci sëriñ bi radiyallahu anhu xam ngeen ne wàllu seede lislaam da koo jox wàccuwaay bu rëy moo tax seede nag buñ ko waxee mooy loo xam ne da nga koo fekke wala loo xam ne da nga koo xam nga di ko xamle nga di ko nettali bari na ay àtte ci lislaam yoo xam ne dañuy laaj seede takk sa yëg wàllu leblanteeg lu mën a doon suñ boroom day wax ne nañu wut seede seede ba rek mën naa nekk ci mbind luñ bind loola seede la mën naa nekk ci loo xam ne doomu aadama moo koy fekkee janoog moom boo liggéey buñ ci bëggee lu gën a leer kooko ñëw wax ne lii kat nii ak nii la demee woon te ba mu koy wax mu wax ko rek ngir yàlla moo tax alquran daf ci soññee di wax ne amul kenn ku dàq tooñ koo xam ne dafa nëbbu seede wa man aslamu mimman katama shahadatan indahu min allah koo xam ne dañ koo seedeloo ngir yàlla rek mu nëbbu seede te loola yahudi yi daanaka la suñ borom doon tudd foofu yàlla dafa wàcce woon ci ñoom téere ba mu wax ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ay mbiram waaye ba yonantu ba ñëwee ñu lànk nëbbu loolee kon loola ak tëkku la ngoo xam ne suñ borom da koy tëkku koo xam ne day nëbbu seede waxaat na ca beneen barab daat ne wala yaaba shuhadaau ida ma duu yéen seede yi bu ñu leen wooye ne leen ñëw leen wax li ngeen xam ci mbir mi loolu bu leen ko nëbb am na ci borom xam-xam yi ñuy tegtaloo loolu di wax sax ne wote yi ñuy def ci ay élection ñuy wax ne nit ki sañu koo ñàkk def ndax dañ koo woo wala yaaba shuhadaau ida ma duu buñ la wooye ne la ñëwal seede ndax élection day mel ne dañ naan kaay leen wax kan moo gën ku ngeen defe ne moo gën ci réew mi kon day mel dañ laa woo ngir nga seede am na ci beneen barab suñ borom bi muy wax lu jëm ci li ñu tudde ayatu dayni mooy lebalante isa tadayantum bi daynin ila ajalin musamman faktubuhu bu ngeen leb kenn di lebal morom ja moo xam jëmmi leb li ñu tudde salaf la wala jëmmi li ñu tudde bayu ila ajalin suñ borom foofa ne na ngeen ko bind jëmmi bind ga rek seede la waaye teewut mu boole ci ne wastashhidu shahidayni min rijalikum
na ngeen wut ñaari seede ci seenu góor fa in lam yakuna rajulayni fa rajulun wa imra'atani mimman tardawna min ash-shuhada ndax an tadilla ihdahuma fa tudhakkira ihdahuma al-ukhra na ngeen wut ñaari góor ñu maandu ñu ñëw seede bu ngeen amul ñaari góor ngeen doog a wut nag genn góor ak ñaari jigéen kon nag suñu borom dafa rëyal lool wàllu seede am na fu mu wax wala taktumu shahada wa man yaktumha fa innahu aathimun qalbu bu leen nëbbu seede buñ leen woowee ne la ñëw leen wax li ngeen xam bu ngeen ñëw wax leen li ngeen xam te yàlla rek tax waaye nag am na ñoo xam ne seede boobu li muy baax faaw ka koy def dañ koy seet ndax ki nga xamee ne dañ koo xam mu nekk faasix nit koo xam ne faasix bu ñu ko waxee ci sariya mooy koo xam ne day jëfandikoo lu yàllay tere ba noppi nëbbu ko da koy fànga da koy njëmbéeral boo déggee ñu ne faasix rek koo ko tax ñuy wax kuy naan sàngara dégg nga ñëpp di ko gis wala koo xam ne day laamisoog jigéen ña ñëpp di ko gis ci ak mooy yàlla wala koo xam ne day carte ñëpp di ko gis amul dara lu mu ciy nëbbu wala ku bàyyi ak jaamu yàlla bàyyi julli wala woor wala aj maag wala ba noppi di ko ndamoo ñu gis ne moom bii daa bàyyi lii su boobaa kooka faasix lañ koy jàppe moo tax alquran boo demee ci sóoratu nuur ba muy wax koo xam ne day tuumaal nit njaalo dafa wax ne na andi lan na andi yenti seede yu métti yoo xam ne neexut andi mu ne nag koo xam ne dafa tuumaal nit yàq deru jàmbur ba noppi andiwul seede kooku wala taqbalu lahum shahadatan abadan kooku bu leen ko nangulete ak seede gis nga kon seede dañ ciy taamu mu nekk ku maanu Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu mbooleem ñi nga xam ne dañ koo seedeel wax ci moom ay wax amu ci kenn koo xam ne da ngaa toll fee rek di ko dégg jekk-jekk toog fi nga toog rek naan Sëriñ Tuuba dégg naa ci moom nangam dégg déedéet ñu doon dund ak moom ñoo xam ne dañoo jaxasoo ak moom laamisoo gu wér a wér ñoom ñooy wax ci moom la nga xam ne moom lañ gis ba ñu jaxasoo ak moom lii sabab seede su rafet nag bala ñoo ñëw ci seede sëriñ bi am na ay tomb bokk na ci lii waral nit ki sa moroomu nit ñi mën a seede ci yow mooy da ngay nekk ko am yitte ci nit ñi waaye nit ki bu fekkee da ngaa jaxasoo wut ak kenn maanaam da ngay beru sa ruq rek jaxasoo woo ak kenn loolu dana tax nit ñi duñ la xamal lu bari luñ lay seedeel boo wëttandikul ku lay seedeel day mën naa wax loo xam ne xamu ko muy sahadatu zuur muy seedeel loo xam ne xamu ko wala rek li ñu tudd ittira mooy jay di wax ci nit ki dara fekk li ngay wax lépp ak jay rek la loola bokk na ci li koy waral mooy ku ñàkk yitte kooka du bari ñu ko mën a seedeel dara bokk na ca yooyu tamit lii tax nga am seedu su rafet ci nit ñi mooy nga am jikko ju rafet li olof yi di wax defe naa sax dañ ne sëñ bi moo ko wax yàlla xam dañu wax ne nit ki da ngaa war a defar sa bopp ba ku la gis am bëgg-bëggu jaxasoo ak yow defar sa bopp maa sa kaw da ngay defar sa kaw ba lépp rafet ba ku la gis day xemme ma jaxasoo ak yow waaye nag nga daal di defar sa biir sa baatin ba ku jaxasoo ak yow du la bëggatee bàyyi ñaar yooyu nag benn mënu cee ñàkk ndax léeg-léeg nit ki mën naa am lu rafet ci biiram loo xam ne mën na cee jariñ jaam ñi waaye kaw ga mooy tax nit ñi duñ sa war a jaxasoo ko moom léeg-léegi nit ki mën naa defar kawam sol lu jekk kaalawu sol yére yi gën a baax yor kurus fu ñu ko gis muy jàng alquran wala xasida waaye boo jaxasoo ak moom ci misaal ngeen séq rek diggante leb ak fay bor rek nga mere ko ca ndax da dul fay bor du mottali wóllëre wala boog du am yitte ci yow maanaam fu mu toll yow yaa koy seete yaa koy nemme ko moom daanaka day jàppe boppam ab buur kooka loola day tax ku jaxasoo ak yow it bu demee ba ci biir day bëgg a génn ca jaxasoo ba bokk na ca lii waral nga am seede su rafet mooy nooy maanaam nit ki di wàcce boppam nit saa yoo xamee ne yaa ngi wàcce sa bopp loola day tax nit ñi dañuy daw di la wut moo tax yonent bi alquran ko fa bima rahmatin min allahi linta lahum walaw kunta fazzan ghalisa alqalbi lan faddu min hawlik kon nag faafu anhum wastaghfir lahum wa saawirhum fi l amr fa iza asamta nag fa tawakkal ala allah ni nga nooyee ak wet neex a jëflanteel looloo tax nit ñi di daw di la wut waaye bu fekk da ngaa nekk ku bon xol nekk kilifa goo xam da ngay gëddaate
maanaam doo jéggal nit ñi lu nit def nga jàppee ko loola nit ñi li ngay doon ab yonent dañuy dem seen yoon ndax nit daa am lu moomal boppam loo xam ne du ko maye nit lu la bëgg boo ko bëggee nag toroxal wala yu mel noonu nag bëgg a wàcce darajaam bu dee nit la day dem aw yoonam bu fekkee nit la ndax nit deesu ko toroxal waaye bokk na ci lii waral ab jaxasoo bu rafet ba seede mën caa juddoo mooy am njariñ ni ki góorgóorlu ba képp ko jaxasoo yow nga amal ko njariñ am njariñ nag tekkuwul wàllu xaalisu àdduna déedéet koo jaxasool boo léeg-léeg nga digal ko lu baax léeg-léeg nga tere ko lu bon léeg-léeg nga ne ko dégg naa de yonent bi nee na nangam ku julli boo jàngee aay bi nangam boo jàngee ayatul kursiyu faatu moo la tee tàbbi àjjana loolu yonent bi ko wax léeg-léeg nga ne ko fa ma la gis ngay toog de xam naa ne su ma sañoon man ni ma la fonke su ma sañoon doo fa toog nga foofee day mën naa nekk jotaay boo xam ne nangam gis nga loolu lépp amal njariñ nit ki la boo ko mënee dimbalee ci alali adduna nga dimbale ko boo ko mënee jàngal xam-xam nga jàngal ko nga xam ne sëñ Tuubaa nee na fala tujaalis gayra man bihi tuzaad diinan wa aqlan abadan tanal muraad gis nga ka ngay toogal day doon koo xam dafa lay mën a dolli sa adduna wala mu lay dolli sa diine kon kooka la tax sëñ bi ne la demal nga toog ak kooka mooy lan njariñ la ngay jëlee ca kooka seede yi nga xam ne mag ñu baax ñi dañ koo seedeel sëriñ bi sëriñ Basiiru Mbàkke radiyallahu anhu dafa tënk la ko andi ba demee ci minanul baaxil xadim dafa wax ne wa kaana radiyallahu anhu kasira tafaqudi liman balagahu salaahahu min abnai salihin nee na sëñ Tuubaa bi mu doonee tu tànk dafa teel a yittewoo di gëstu nit ñu baax ñi mu leen di jokk nga loolu lu am solo la maanaam nga am say xarit yu bari yoo xam ne koo ci làmb nitu valeur lay doon koo ci doon ñi ay sëriñu daara lañ ñi ay borom xam-xam lañ ñi ay borom jikko yu rafet lañu ñi ay nangam ay doomi soxna yoo xam ne ña ngay jokk loola dafa baax ndax ñooñu ñooy nekk sa àndandoo te nag ca nax ju qadaa'il haaj sëñ bi nee na nit ki kum baaxoo àndal rek kooka lay mujj doon waaw anil mar'i la wasal an qarinihi rek ndax fa kullu qarinin bil muqarini yaqtadi kon nee na sëñ Tuubaa bi mu doonee tu tànk la tàmbali di gëstu mboolem kuñ ne ko nit ku baax la woon day dem di ko seeti nee na sax wa kaana kasira ziyaara li maqabirihim gis nga jokk mbokk maanaam bëgg lu baax mënta weesu loolu même kilifa yu baax yi nga xam ne dañ ko wax ne ko ñooña de ay nit ñu baax la ñoom waaye dañoo génn àdduna day dem seeni bàmmeel di leen seeti di leen ziyaara ndax moom yàlla lay wut te ñooñu ay nit yàlla lañ yoo xam ne dañ fee nekkaloon yàlla ba jóge fi da leen doon ziyaara nee na nag loola ci la demee ba xam ñu bari ci nit ñu baax ñi kon gis nañ ne seede yiñ seedeel sëñ Tuubaa moo ko dox ndax yitteem ak pëstéefam ak jikkoom ju rafet ak jax di seet ñi nga xam ne ay nit ñu baax lañ muy ànd ak ñoom loola bokk na ci li ko may loola sëñ bi nag moom daanaka ku ko seedeel lu rafet daanaka day gën a rafet rek ni moom suñu borom subhanahu wa taala lim ko seedeel ci ngërëm akuk njub akuk mbaax loolu moom doy na ko sëkk looloo tax muy wax ne man lam yakun anniya yarda fal karim radiya anniya ridan laysa yarim man koo xam ne rek ma waxalul lu rafet wala gërëmoo ma wala man ni ma mel neexu la tamit yàlla mi bind ñëpp moom ni ma mel neex na ko te moom gërëm na ma kon seede yoo xam ne daa bàyyi koo ci yàlla saa borom loola doy na ko sëkk rawatina nag ñi nga xam ne say morom bindeef lañ di dund ak yow nee na tamit suñ borom seedeel na ko ne moom yàlla jox na ko darajay wa ahlu badrin shahida lillahu bi anni waahidu min ahli badrin ma naxaanil jaahidu yàlla seedeel na ma ne darajey waa ahlu badar ñooñee am nga darajo jooja kon loolu seede gënu koo rëy waaye tamit nee na mboolem ñi nga xam ne mooy ñi fi nekk borom tarixa yu njëkk yi Cheikh Ahmad Tijaani ak Muhammadul Hasan Achazali ak Cheikh Abdul Qadir Jaylaani nee na ku ci nekk seede na ci sëñ Tuubaa seede bu rafet radiya anni sibtuhu Tijaani radiya anni sibtuhu Jilaani ak radiya anni sibtuhu Abul Hasan ku ci nekk seedeel na ko ne am na ngërëmam ba ci alxulafaul arbaa mu ne radiya anni xulafaul arbaa
xusuri dal muqarrabina al mutbaa foofu na la doog a waxee nag ne ku ma waxalul lu rafet wala séedaloo ma lu rafet yàlla moom defal na ma ko kon lii moom doy na sëkk bu fekkoon ne du dara lu dul lii yàlla seedeel la am na sax fu mu waxee ne radiya anni llahu wa rasulu wa ahlu badrin wa ataani suulu yàlla saa boroom man neex naa ko neex naa yonentam bu tedd bi neex naa ahlu badrin ñooña nag képp koo xam ne ñooña gërëm nañ ko te ñooña neex nañ ko dëgg yàlla ku la wonati leneen loola warulaa saf ndax loola amatut solo bu dee nag ci wàllu nit ñu baax ñi seede bi nga xamee ne moom la njëkk a seedeel sëñ Tuubaa radiyallahu anhu te booba gëneegul jamono seede bi njëkk a seedeel sëñ Tuubaa ci kaw suuf ci zahir wala boog loolu day yaatu man ne li ma xam ci zahir mooy Cheikh Omar Foutiyou Tall mu ne xam ne fekkantu fi ak sëñ Tuubaa radiyallahu anhu waaye jëlee nañ ci sëñ Moussa Ka radiyallahu anhu tukkeem boobi mu tukki woon ñëw Mbàkke Bawal nee na bi mu ñëwee dafa wax Mamour Anta Sali ne ko li tax ma ñëw Mbàkke Bawal de ak leer la goo xam dama ko doon xeeñcu moom agsi fii gis naa ne yaa war a nekk waajuram yaa ko war a jur wax lu mel noonu it maam jaara fekk maam jaara dafa ñëwoon di ko nuyu di ko siyaara mu ne ko yaay maam jaara mu ne ko waaw mu ne ko yow de sa doom moo nar a taal jàngu yi moo nar a gindi nit ñi ba ñu tàbbi àjjana waaye moo leen nar a musal ci sawara ci coobare suñu borom subhanahu wa taala loola ci mbindum sëñ Musaa Ka am na fa muy waxee naan déglul ma wax la mu waxoon maam jaara ba mu ko nuyoo te daf ko doon ziyaara mag naan ko yow mii yaa di suñ maam jaara yaay jur ki tax ba ñépp am ay daara mu yokk ci ne jaaraama maam jaara ko am jaaraama yaa ko waral sa dooma rëy kiraama xasida goog yi sëñ Musaa Ka moo ko taalif bi Seex Umar Fuutiyu Taal ñëwee Mbàkke Bawal doon ziyaara mu ne ko tamit sa doom ji mooy ramm maanaa mooy tax ba ñëpp tabbi fil jinaani te mooy rammu xarnu bi xani niiraani lii bi mu koy wax boo fekk na sëñ Tuubaa gënigul jamono kon loolu mënees naa jàpp ne xëy na kon mooy seede bi ñu njëkkee seedeel sëriñ bi waaye tamit jëmmi Maam Mor Anta Sali ak Maam Jaara ñoom ñaar ñi nga xam ne ñooy ay waajuram ñoom it seedeel nañ ko ay seede yu rafet boo demee ci Minanul Baaxil Xadim bu sëñ Basiiru Maam Jaara ma ngi fay nettali lenn ci bi sëñ bi nekkee tuut tànk jikko yim doon feeñal nga xam ne miinuñu ko woon ci ab tuut tànk bokk na ca képp koo xam da nga koo fop wala nga boot ko doo jëm fenn fu naqari yàlla suñ borom képp ku ko fop wala nga boot ko doo jëm fenn fu naqari yàlla saa borom subhanahu wa taala bokk na ca li ko Maam Jaara seedeel ne da doon nettali sëñ bi radiyallahu anhu naan ko gaa yu baaxee day bokkoon na ca seen aada mooy xiyaamu layli guddi gi dañ koy taxawal nee na booba sëriñ bi tollugul fuñ mën a jàppe ne gone dafay amee xel waaye nee na booba la sëñ bi tàmbali bu guddi jotee day taxaw rek taxaw jonn maanaam donte taxawaayu gone lay doon goo xam ne moom xëy na jëngut alxuraan dalagut xamul dara ci wàllu li ñuy xam ci zahir waaye nee na sëñ bi ca la tàmbali di taxaw guddi moom ndax lim ne ko bokk na ci mandargam nit ñu baax ñi te moom bëgg naa nekk nit ku baax mu daal di tàmbali guddi gu jot mu taxaw te booba xamugul dara lii Maam Jaara moo ko seede ci moom Maam Mor Anta Sali sëñ Tuubaa moo ko njëkk a wàcce li ñu tuddee wàcce ndax bi muy jàngale ba sëñ bi ñëw ba jàng ba yàlla xamal ko la mu koy xamal daa mujj dongay Maam Mor Anta Sali di mel ne dañuy daw Maam Mor Anta Sali di ñëw ci sëñ Tuubaa radiyallahu anhu maanaam bu Maam Mor Anta Sali toogee nii sëñ bi toog ne maanaam ñoom ñëpp dañuy dem dajaloo ci sëriñ bi ndax li ko yàlla may ci làmmiñ wu fasaaxa waaye Maam Mor Anta Sali nee na da ko woo sant ci yàlla lool ne ko lii kat ak cant la ndax maa ko daan def kon bu demee ba nit ñi gën la cee taamu loolu ak cant la waaye keroog ba muy génn àdduna dénkaane bu mette boobee mu dénk sëñ Tuubaa radiyallahu anhu di ko xamal ne ko bokk na ci lim yaakaar ci bu demee mooy barkeb sëriñ bi te sëñ bi mooy waajuram nga ne sëñ bi nee na bi muy faatu toog naa ci boppam daanaka wàcce fi kaamil alxuraan ba mu jeex tàkk kon loolu mënee su da defal sa waajur lu weesu lu mel noonu comme temps bi guddut ñu xaw a tënk tuuti bokk na ci ñi nga xam ne ñoo seede ci sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu seede goo xam ne jërut ñu tudd naan ñoom nee nañ nàngam mooy ñim bokkal maanaam mboolem ay rakkam dañoo ñëw jaayanteeg moom nekk ay taalibe ay rakkam kon ñooñu loolu doy na sëkk seede mooy kon seedeel nañ ko ne ku àgg ci yàlla la ku mën a àgg la ci yàlla la waaye seedeel nañ ko ne ku amee ngëneelul suñ borom la
ba ci Maam Mor Jaara mi nga xam ne moo ko féete ak mag loolu moom doy na ci sëkk. bokk na ci seede yooya bay qaadi ma jaxate kala mi nga xam ne jàngal na sëriñ bi dara ci wàllu xam-xamu aruud muy wàllu wayat wàllu maanaa luga arabiya bu xóot donte sax mësta jàngal sëriñ bi téere bu mat ni ko sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana waxe waaye sëñ bi daana bind ñëw di ko won mu ñëw di ko toppal. nee na léeg-léeg su masaana jox bàyyi qaadi ma jaxate kala léeg-léeg bàyyi xaali ne ko fii de nii nga waxee boo waxee woon nangam lay gën a rafet léeg-léegi mu andil ko bàyyi xaali ne ko lii de wax dëgg yàlla gisuma ci dara. nee na mujj gi nag bàyyi xaali danaan ko yow amatuma lu ma lay toppal léegi del def loo taalif andi ma mokkal ko loo taalif andi rek del def su ko defee ma mën koo mokkal. ci la ko bàyyi xaali doon kafak moom ne ko kunta ibnan fa sirta abban wa kunta tilmisan fa sirta shaykhan yow day da ngaa nekkoon doom juñ doon toppatoo ko jubbanti nga mujj doon sunu waajur far benn da ngaa nekkoon ab donga bu ñuy jàngal nga mujj noonu raw ñu ba nekk sunub sëriñ noonu la ko borom Irwaa'u Nadim doon waxee. am na aw xasida goo xam ne dafa jeexe ay siin ca la ko bàyyi qaadi doon wax naan minni li Ahmada Bamba taarikan naasi wala boog taarikan naasi gayral ilaahi daa am na ñu ko bind ñoo xam ne ñoom te la am na ñoo xam dañuy bind taarikan naasi daal di bind ilal ilaahi waaye la wér mooy taarikan naasi ilal gayral ilaahi fa am sa sayidun naasi. Baye Xaadi da doon bind ci sëriñ bi daan ne lii may bind mi ngi jóge ci man jëm ci Cheikh Ahmadou Bamba mi nga xam ne dafa fàtte nit ñi maanaam daa fàtte lépp lu dul yàlla borom daa woon ginnaaw lépp lu dul suñ borom subhanahu wa taala te loolu ba tey doy na seede sëkk. waaye nee na loolu lu ko ci yàlla faye yàlla da koo faye mu mujj nekk sangub nit ñëpp ndax suñ borom moom képp ku bàyyi lépp ngir moom mu jël lépp jox la. def na am na fi ma xam ne jaawastu naasa wa ma fi aydi naasi falamma wasaltu ila rabbi naasi a'taani naasa wa kafaani sharra naasi dama bàyyi nit ñi bàyyi liñ yor jublu yàlla ak la yàlla yor ba ma demee ba àgg ca yàlla nag yàlla far faye ma nit ñi ak li nit ba nopp musal ma ci loolu nit ñi. loolu mooy maanaam Baye Xaadi lii mu ko wax. Baye Xaadi moom ku jaxasoo woon ak sëriñ bi la radiyallahu anhu jaxasoo gu jéggi dayoo gis ngeen bayit yooyu yi nga xam ne sëñ Sàmbay mi ngi koy nettali mooy ñuy jokkalante ay way mook sëñ Touba ndax sëñ Touba bi Baye Xaadi da daan atteel Lat Joor te sëñ bi moom waxutoon dara ci wàllu nguur koo xam dafa jaxasoo yow ba nga dugg ci wàllu nguur rek day daal di xaw a teggi tànkam donte Baye Xaadi lu rafet la doon def waaye sëñ bi moom xaalam foofu la nekk. bi sëñ bi gisee na Baye Xaadi dafa xaw a jaxasoog Lat Joor di ko atteel te sëñ bi moom bëggut a jaxasoog buur sëñ bi daal di sori daal di koy gëj a gis lool Baye Xaadi nag mel ne loola da koo xaw na koo metti ndax moom dafa bëggoon sëñ bi lool bëggutoon sëñ bi di ko sori mu def ko nag ay bayit yoo xam ne wàllu xasal la di ko ca mel ne ku koy tooñ noonu ñuy defante rek léeg-léeg ñaari nit danañ nekk ci daara ñuy wayante way yu mel noonu nga xam ne léeg-léeg donga daara yi buñ jàngee dara ci arab ba man ko darañ di way ay lekk ak ay nangam di ko defante noonu su ko Baye Xaadi doon way yu neex yooya liman tahab bahada shaybin abratan wabuma araqaha kilmata suda bama tebama iskallamatni bi taynil kilmatayni bila haslin wa maslin badali annaha banama mali uraniya in lamastu ghaniyatan abra sababi taqabbal aw yaqul yabuma wal yawma in lamasat quudan yadi laiban ta'affafat wa tadaa ya abi sorima nga ne da ko def xësal noonu arabi daanaka bu ñu way ñoom noonu la ñuy way sëñ bi di ko tontu yaa abratan sabbaha qawli bama tebaba hal aktafayti bi qawli innani meruma taklimuna bihima lam yaku yamnauna buaydahu min wisali la taqul tanama mata habani rabbul arsi xaafiyatan zurnaka ya xillu faalam annani meruma inni asuruka ba'da al-iidi musri'atan qul ya habiban li su'da haasihi waruma di ko wax ne ko man bayuma la waaye nag tabaarkàlla su ma féexee rek am na fi wax naan law kaana indi jawaadul xayli arkabuhu rakibtuhu li yawma lakin kullu si amuma su ma amoon naaru góor ma war ngi di seyaare dinaa ko waaye loolu ab jaxasoo la li waral sëñ Tuubaa fonkoon Baye Xaadi mooy Baye Xaadi dafa nekkoon xaritu waajuram bu góor te yonent bi day wax ne bokk na ci ak mbaax mooy képp koo yëg ne dafa xarit woon ak sa waajur bu fi sa waajur jógee nga dem jokku xarit googa sallallahu alayhi wa sallam
bokk na ca seede yooyu ñu seedeel sëriñ bi radiyallahu anhu seede bi ko alhaaji Malick si radiyallahu anhu seedeeloon. alhaaji Malick si borom irwaa'un nadim dafa wax ne mboolem ñun ñi nga xam ne dañ ñuy topp di xeeñtu suñuy mbir mooy ñun sëriñ si amu ci kenn koo xam ne léeg-léeg doo def lu jar a tuub léeg-léeg da nga juumte loo xam ne dana mat a tuub wala da nga jàdd yoon wa aslëf illa man taaba an isaatin aw istaqaama an i'wijaajin amu ci kenn koo xam da nga def loo xam dana jar tuub léeg-léeg wala nga jàdd loo xam ne xam nga ne lii njuumte la mu ne illa ma kaana min ash-shaykh fa innahu nasha'a mustaqiman ba mu des sëñ Tuubaa nee na moom bi mu juddoo ba ni mel dafa mas a jub kon gis nga loolu kon li ñu tuddee istiqaama sëñ bi moom da koo judduwaale looloo tax sëñ bi naan lam anhu maa lam yufidi man musumaa jublu lu amul njariñ musumaa jublu waxuma di ko def de jublu ko rek lu amul njariñ musuma ko def. alaaji Maalik it joxoon na ko addiya ab téere boo xam ne nee ñu mooy tafsirul jalaalayni boo rappi daal di jël aw kayit jox ko ndongale bind ci téere bi hadiyatun mujibu hajtilaabu mahabbatin ya ayuha alxubaabu adaama rabbuna lana habla wisaal wa kuffana sarral la si haada wasaal ne ko sëñ Tuubaa de sama addiya ji ma la jox dara waralu ko lu dul dama bëgg ñu soppante rek te yàlla tax maanaam hadiyatun mujibuha li war a addiya ji leen rek la mooy ijtilaabu mahabba dama bëgg ñu am kóllëre sunu diggante aka neexoon yu mel nii ñiy waxtaan ci rajo yi di xàjjale tarixa yi ñu di ko wax te bàyyi yi ñuy wax aka neexoon ñu di ko wax ndax relation yi ñu amoon wax dëgg yu dëgër la yoo xam ne bu ñu ko nettalee day jégg day waaye ñoom ya ñuy wax daanaka yu yàq rek la. xam nga koo xam ne jël lu toll ni alxuraan jox ko nit ne ko li ma bëgg rek mooy nga sopp ma ngir yàlla kese ñooña dañ doon defal yàlla rek ba nag boole ci nag ne ko maa ngi ñaan yàlla saa borom mu saxal kóllëre gi te musul ñu seytaane ba seytaane du ko yàq loolu seytaane du ko sëriñ Marubba Gay borom irwaa'u nadim nee na alhaaji Malik mas na ko wax ne ko yow sëriñ Marubba na nga xam ne képp koo xam ne day wax dara lu ñaaw ci sëriñ bi radiyallahu anhu sëriñ Tuubaa wala lu ko metti doonte daa woote wa in iddaa ataalluqa bi Malik fa inna Malikan tabarra'a minhu bu wootee ne man la àndalit man dañtalu naa ci moom ba seet wicc lii lan moo ko gën a rafet sëñ Tuubaa daal di jël këyit wa ko alhaaji Malik binduloon daal koy wëlbati ca ginnaaw daal ko jasaakumu xayral jasal wahaabi wa fi safal widaadi la tartaabu jasaakumu xayral jasal wahaabu wa fi safal widaadi la tartaabu fa kayfa la wal mustafa al mujaabu imaamuna fal xitlu la nahaabu ne ko yow alhaaji Malik yal na yàlla fay la ngën gi fay yàlla mi nga xam ne mooy aji maye ja kóllëre googu ngay wax sama diggante yow loolu bu ci sikk loolu bul ci am sikk sàkk maanaam amal yaqiin ne am na kóllëre gu dëgër gu nekk suñ diggante te nag kóllëre googu daanaka jërul nga koy sàkku ndax dafa jaadu fa kay falaa maanaam ñun ñaar ñoo bokk sëriñ muy yonent bi alayhi salaatu wasalaam kon nan la ñuy bañ a soppantee moo tax ñaar ñu bokk luñ bëgg heure bu ñu jubawut am na ko ci sellalu ñaar ñu maanaam ay sëriñu daara yu bokk di jàngale alxuraan faawu dañoo war a déggoo dañoo war a bëggante bu ñu bëggante wut daa am ku ci bëgg leneen lu dul alxuraan yi kese ay nit bu ñu wootee ne dañoo bëgg yàlla ba rek mënuñoo juboo war nañoo xoolaat seen bopp am na taxasub tuuti ci genn wet kon mu ne fa kay fala wal mustafa al mujaabu nu ñuy bañ a soppante te yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne moom la yàlla di nangu ak ñaanam mooy suñu kilifa te seytaane moom yi ngay wax naan yàlla na ci yàlla musal seytaane moom yàlla moo ne inna ibadi laysa laka alayhim sultaan sama jaam ña dëgg seytaane amul ci ñoom kàttan te ñun ñaar te lañ bokk moo tax ñun duñu ragal seytaane kon loolu ab seede la bokk na ca seede yooyu alhaaji Abdullahi Ñas mu Kawlax radiyallahu anhu ak doomam ja maam Khalifa Ñas dafa ñëwoon seeti sëñ Tuubaa radiyallahu anhu am na ñu ne da koo jaal si woon bam ñibbee sëñ Tuubaa yónnee ko moom it tafsirul Qur'an am na sax ñu ne ba tey Jalaalayni ndax mag ñi tafsiru Jalaalayni rek la ñu roon daanaka ndax jamono yooyu téere daanaka daa yombut nee na ba mu ko yëtee alhaaji Abdoulaye Niass da caa kontaan lool daa di woo maam Khalifa Niass ne ko damaa bëgg sëñ Tuubaa dafa maa defal lu rëy ma bëgg nga wayal ma ko maam Khalifa Niass daa mënoon way lool ba jéggi dayoo sëñ Tuubaa dafa maa defal lu rëy lool ma bëgg nga wayal ma ko way yoo xam ne da nga ko cay sant ci alxuraan ji tafsir bii munu
munu defal addiya mu daat koy defal ay way yoo xam ne mokkaloon naa ko waaye daal xam naa ne bokk na ca la wax asaay ñoom nag seeni arab daa xóot lool aska salatin ka rayal miski nafxatuhu muattaran bi nawaahi cheikhi fawaahi daane cheikhun karimun taqiyun aylamun alamun fama sanaahi bi mutrihi wa amdaahi doo koy wax ne atxaftana bi kitabin la nadira lahu arwa galila sadana baada fawaahi maa ngi nuyu sëriñ bi nuyu goo xam day mel xëbbug lem ni muy neexe gu ànd ak am ñoll loola waxin la ci arab dañ koy faral di wax jubluñ ci lu arab nuyoo boo xam ne mooy wecc ma ñëwoon jox la loxo nga jox ma loxo maa ngi lay nuyoo boo xam ne day yor xet gu neex goo xam ne yow sëñ Tuubaa foo toll xet gi day bonni sawet xet gu neex lool day bonni ne ko nag bëgg nañ lool daan ne yow ab sëriñ nga boo xam ne sëriñ bu tedd bu set wicc bu yàlla def ngay alam maanaam nekk ab doj wu rëy ci wàllu xam-xam ak ragal yàlla te xam naa ne tagg gii ma lay tagg maanaam du la bégloo nekkul lu lay ségéréloo maanaam nekkul ak jay goo xam ne da nga koy jay nit muy gis boppam déedéet yow kenn mun laa tagg woowa ne ko nag gis nañ addiyee juree yi ñu defal téere la boo xam ne amut moroom te téere la boo xam ne bu ñu maroon mar wu mag a mag a mag ci wàllu xam-xam téere bi mën na koo saafara bokk na ca seede yooyu Cheikh Mouhamad al Kuntiyu ne ko borom Irwa un Nadim nettalee nee na sëñ Mouhamad Lamine Diop Dagana nee na kenn ci taalibe yi moo ko demoon nuyu fekk booba sëñ bi mi ngi doog a dem ci géej bi mu ne ko yow taalibe sëñ Tuubaa nga mu ne ko waaw mu ne ko ana sëriñ bi fekk moom xam na ko xam na ne sëñ bi maanaam dem na ci tukki bi nee na mu ne ko sëñ bi de tubaab yee ko jàpp mu ne ko tuub mu ne ko bul waxati loolu ne ko kooku kenn jàpp ko nee na mu ne ko kon nu mu demee maanaam lu xew kon ndax liñ gis mooy liñ gis tubaab bi ñëw jàpp ko loolu lañ gis mu ne ko yàlla da koy liggéeyloo ab liggéey sëñ bi tànn fa ko neex mu defee fa liggéey mu dem foofu di ko fa liggéeyee ji gis nga kon loolu day dëppoog sababu gaybati an allaha arada an anala minhu jaaha wa an akuna shafian li qawmi wa an akuna xaadiman fi daw mi loolu rek la yàlla da koo liggéeyal foofa ba mu fa jógee dem ci Mauritanie gis nga la sëñ Tuubaa bindaat daan ne koo xam ne da ngaa yaakaaran tukki bi ma demoon ci Mauritanie daa nuróog tukki ba ma demoon ca géej ga juum nga tukki ba ma demoon ca géej ga ab contrat la ba ma doon matal bi ma demoon Mauritanie yàlla daf ma doon jox sama fay foofa kon gis nga Cheikh Mouhamad al Kunti moom yi loolu mu seedeel sëñ Tuubaa loolu sëñ Tuubaa ne asiru maa al abraari xiina asiru wa danna al ida anni hunaka asiru maa ngi dem ci tukki bi waaye tubaab bi moom dañoo jàpp ne ab prisonnier la rafiqi kitaabullahi wal mustafa nabi wa ashaabuhu fil bahri xiina aduru ba may dem ci géej maa nga ànd ak yonante bi ànd ak alquran ànd ak sahaaba yi ñu ànd ak man kon kooka nekkul ku ñu jàpp ndax bu fekkoon ku ñuy jàpp la wax dëgg ahlu badrin mi nga xamee ne nii ñi nga àndoon ak moom ñoom duñu moroomu ñoo dàqoon yéefar yu njëkkee mën nañoo dàq yéefar yu mujj yi bokk na ca seede yooyu xam naa ma jéem a tëb tuuti seede yoo xam ne cheikh mu Hamad maanaam naaru gànnaar bu ñuy tollee Abdal ad-Daymaaniyu dafa wax sëñ Tuubaa fekk sax bayit yi sëñ Mouhamad Lamine Diop Dagana nee na ci sëñ Tuubaa la ko mokkale sëñ Tuubaa daa ñëw nuyu sëñ Tuubaa ne ko mu ngi ci Irwaa Nadim ne ko sëñ Mouhamad Lamine ñaari bayit yooyu cheikh Abdal la def ci man xam nga ko ne mu ne ko déedéet loolu agseegul ci man sëñ Tuubaa tare ko nee na ma mokkal ko ci ni ko sëñ Tuubaa tare radiyallahu anhu dafa wax ne ala mil ila daari salaami wa tuuba isa xifta min raybi samaani xutuuba bu fekkee jafe-jafe adduna nar na laa sonal demal nga siyaare ji sëriñ ba nekk Tuuba ak Daaru Salaam ne ko li tadfara min gawsi samaani bi nasratin tanaalu biha xusnal mataabi wa tuuba soo fa demee day sëriñ booba da nga tuufu da nga amee ci moom ab xool dong bu la ko xoolee mboolem sa aajo yépp dana faju te da nga am mujj gu rafet da nga am mujj gu rafet ku mel ne Cheikh Sidiya Babaat lu mel noonu la waxoon sëñ Tuubaa radiyallahu anhu bi sëñ bi jógee ci géej gi acheikhu ahmadu nihmatun awlaaha haati al xalaayiq kullaha mawlaaha sëñ Tuubaa daal du dara lu dul bonus maanaam xéewalu yàlla yërmande yàlla goo xam ne yàlla da koo tuuse mboolem adduna bi ñëpp ko bokk ñëpp ñoo ko bokk wa ma aybuhu illa ibadatu rabbihi wa nafxul wara fi subhihi wa masaahi nee na sëñ Tuubaa de amul benn ayib mu ne kay am na ayib sax kay ayib jode xanaa mooy jaamu yàlla subaak ngoon ak jariñ bindee fi
loolu buñ mënee wax ne am na ayib xanaa kon loolu mooy ayibam. a cheikh Muhammad Abdullah At-Tandaxiyu daar koy wax weneen bayit ne ko la in fuqda kullal awliya mutaaxiran fa xayrul wara fil quruni al awaaxiri yow sëñ Tuubaa bu fekkee ne mboolem wali yu mujj jamono yëpp da nga leen a kawe loolu du ñu bett ndax da ngaa doon na yonent bi te yonent bi salaa salaam yonent yëpp ñoo ko jiitu waaye gis nga ñoom yëpp moo leen gën ni yonent bi mujjee ñëw ci yonent yi ba noppi gën leen noonu nga gën a ci mboolem wali yu yàlla yi kon gis nga mboolem ñim jamonoon teel wax ju rafet yi nga xam ne dañ koy wax te lii lu ci nekk lu may cof rek la par benn ngir ne jotaay bi du ko attan. Cheikh Saadu Abi mi nga xam ne bokk na ci naari Murtani yi gën a siiw nga xam ne ab sërif la leetar ba bindoon sëñ Tuubaa nam ko tàmbalee muy sax wax joo xam day xaw nuroog waxi li ñu tudde waxi daanu deme ne ko daanu fa salaamun minni li ahmada bamba daan ne laana allahu man abgaduhu wa sabba maa ngi nuyu sëñ Tuubaa ab nuyoo bu bàyyi koo ci man jëm ci ahmadu bamba moomi daan na ko yal na yàlla rëbbu képp koo xam ne dafa lay def loola metti wala mu lay ŋàññi dafa lay def loola metti wala mu lay ŋàññi daan ne muujibuhaa li waral nag ma lay bind lii mooy laa tansa nii wala tansa ummata muhammad sallallahu alayhi wasallam bul fàtte xeetu yonante bi alayhi salatu wasalaam sëñ Tuubaa daanaka lim fi nekkee woon mooy loolu Cheikh Sidé Baba wax rek ni yàlla waxee yonante bi sallallahu alayhi wasallam wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin yónni wuñ la lu dul nga nekk yërmande ci mboolem bindee fi loolu dong moom la ko Cheikh Saadu Abihi wax bul fàtte xeetu yonante moo tax sëñ Tuubaa nee na bi mu fi nekkee alquran ak jëmmi lislaam ak xeetu yonante bi ku ci nekk dafa daw ñëw làqatu ci moom farra liyal kitaabu wal islaamu wa ummatul maahi kon nag falaa ulaamu alquran daa daw làqu su ci man lislaam làqu ci man waaye xeetu yonante bi alayhi salaatu wasalaam te ñoom ñett ñoo ñi kat ku ci nekk defal na la jëf ju rëy gis nañ alquran moom buñ ci bëggoon dugg day xóot day sori waaye doy na sëkk daaray kaamil yi nga xam ne ci moom lañ njëkk a xamee kër goo xam dañ koy tabax ngir alquran dong di fa jàng alquran suba ak ngoon nga ne bi mu fi nekkee ba fi mu toll nii ñuy wax ay kenn xamul ñaata kaamil lañ fay jàng kenn mënu koo lim bokkoon na ci liñ xam ci moom mooy jël alquran di ko teg ci kawub lal yow ngay toog ci suuf naan yaa kitaabal karimi anta habibi wa xalili wa xablu kunta tabibi ci moom lañ ko xamee lim ko bam na sax fu ne raamal kitaabu kawnuhu ma'i bila tafaaruqin wa umri taqabbal alquran ci moom moo sàkku ci yàlla ne na ànd ak man alquran moo sàkku ci yàlla ne daa bëgg a ànd ak sëñ Tuubaa te du tàqali koo teg moom moo tax li ko bu dee xeetu yonante bi sallallahu alayhi wasallam li mu leen liggéeyal loolu kenn xamul nu mu toll gis nga li mu leen di ñaanal boo demee ca matlabu shifa yi nga xam ne dafa taxaw jël avocat di wax suñ borom fa innahum wa in asawka ya ahad li ghaflatin lam yushriku bika ahad wa innahum abdanuhum la loolu lépp da leen koy ñaanal boo demee farrij bi jaahil mustafa an ummati yaa muxrijan abdaka sa min qummati loolu lépp ñoom dong lay ñaanal boo ñëwee ci jëmmi lislaam nag lislaam nekku fi lu dul xeetu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam te xeetu yonante bi doy na sëkk mu taxawal lislaam mooy ba tubaab bi ñëwee di fay lislaam kenn dong lañ jàpp yóbbu ko ndax dañoo jàpp ne moom dong moo fi mën a des lislaam jolli doonte amoon na ay nit ñu baax waaye nag kañ jàppoon ne moom mooy kiy dundal lislaam ñi te bu fi nekkee ñoom li ñuy bañ dana am kooku lañ jàpp yóbbu ko moom lañ jàpp muy danger bi kon xam naa dañuy tënk fii jox sëñ Ousmane Mbacke su ko defee moom mooy tëj jotaay bi moo yore daaray sëñ Mandoumbe Mbacke ji mooy daaray waa kër Alaaji Sëriñ Gueye su ko defee mu tëj jotaay bi soññi ñu ci ak taalibe mooy lan ak it bu ñu bëggee amuk taalibe nu ñuy def ba am ko ak nu ñuy def ba duñ ko ñàkk incha allahu rabbi loola tëj jotaay bi ñu ngi dogal ngant ci waroom xam-xam yi fi toog xam nañu li ñu doon wax lépp wax dëgg yàlla dëng na lool waaye nag al bashariyatu tu'athiru fi amali maxluqin ab jaam moom heure wi wax ay njuumte ak i nattable ak i jaxase dala ca bari ñu ngi koy jéggalu borom xam-xam yi di ko jéggalu suñ borom allahumma salli ala muhammadin wa ali muhammad الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين mbokk jullit yi mbokk taalibe yi
ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di rafetlu jataay bi nga xam ne ñu ngi ko tàmbali ci bi koor gi tàmbalee mu mel ne Serigne Ibrahima Diop yàlla na ko yàlla sàmm te dëgëral ko te nangu liggéey bi moo koy taxawee di ci woo boroom xam-xam yi ñu ñëw di ci waxtaane loo xam ne nii luy jariñ mbokk yi la kon Serigne Ibrahima ñu ngi lay nuyu di la ziyaara bu baax yaa mbokk daara ji ñëpp Serigne Aliou ñu ngi rafetlu kàddu gi tomb bii nga xam ne moom nga doon waxtaane muy seede yi nga xam ne seede nañ ko ci ku tedd gi Serigne Touba Xaadimu Rasul nga indi ci seede yu baree bari ba leeral ne sunu borom ci boppam moom moo njëkk a seede ci sëriñ bi teg ci timit mooy alxulafaa wal arbaa ba ci borom ñeenti ngir yi ba ci mag ñu baax ñi ñëpp nga wax seede yi nga xamante moom lañ ci seede muy waxtaan wu leer woo xamante ni ku ko déglu da nga ci mën a jariñoo maa ngi nuyu bu baax Serigne Makhtar moom mi nga xam ne moo ubbi jataay bi muy Serigne Makhtar Siñaan di ko ziyaare sunu xarit sunu wëllëre waaye di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñoom lañ fi fekk ci jataay bi ñëpp muy sang yi fi nekk yëpp ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaare di ñaan sunu borom doon leen nangu liggéey bi te gërëm ko mu mel ne tomb bi nga xam ne rek xëy na dañ ci laal ñu sàkku ñu laal ci tuuti rek muy li ñu tuddee al iradatu as-sadiqa muy li ñu tuddee ak taalibe gu dëggu loolu nag damay jàpp ne ku ko waxtaane ci dëkk bi waxtaane ko ci weer wi day mel ne def nga lu yell ndax damay wax ne sëriñ bi moom ak lépp lu jëm ci moom barab bu ci nekk mën nañ ko waxtaane waxtu wu ci nekk tamit mën nañ ko ci waxtaane mu mel ne ci gàttal rek bu ñuy wax ak taalibe gu dëggu wala al iradatu as-sadiqa loola nag day mbir moo xam ne nii mbirum yëg-yëgi xol la maanaam xol bi ci nit ki mooy dem ba mu yàgg mu yëg ne war naa dem ci boroomam soxla na boroomam yitte mooy am ngërëmul boroomam nit ki nag bu tollee ci yëg-yëg boobu dana mel ne adduna day dem ba duutu ko safati dara ak lu xeetoog adduna mu mel ne léeg-léeg sax day yëg ne day mel ne day mere nit ñi te defuñu ko dara fekk booba dafa am lu mu yëg ci xolam am lu mu bëgg te loola mënugu ko am loola daloon na mag ñu baax ñi fu ci nekk ñuy wër ngir bëgg yëg-yëg boobu nga xamante ni moom la ñu am muy jëm ci seen boroom seen yitte jépp di yàlla loolu nag bu dalee nit ki kon am na li ñu tuddee al iradatu sadiqa waxtu woo xam ne nii nag dox na jëm ca ngir bëgg loolu mu bëgg muy bëgg yàlla gi moo tax ñu naan ko al muridu kon am na lu mu bëgg wala taalibe bi mooy am na lu muy sàkku li mu bëgg mooy yàlla li muy sàkku mooy yàlla bu ñu waxee yàlla nag liñ ci jublu mooy ngërëmam boobaa nag ñu tudde ko al muridu waaye dañuy xool ki nga xam ne bu ñu waxee am murid bu ñu wax murid xëy na ci islaax bii ñu ko jëlee ñun moom moo tax ñu naan murid te mooy Serigne Touba Xaadimu Rasul comme ni ko Cheikh Abdoul Ahad waxoon koo xam ne bu ñuy wax murid moo tax ñu naan la murid ndax bu dul woon sëriñ bi kenn du la wax murid kon bu ñuy wax sëriñ bi bu ñuy wax murid rek sëriñ bee tax kon damay jàpp ne xamle gi ko sëriñ bi xamle googa dana doy bu ñu demee ci sëriñ bi dañu gis mu wax ne itil muridu la yuridu abada gayra rida arrahmani xaytu qasada nee na ab taalibe wala murid suñ ko waxee mooy koo xam ne bëggul dara lu muy ngërëmul yàlla mooy lépp lu mu wax wala mu di ko def wala mu jëm fa wala ngeen seen ko fa jubluwaayam bëgg-bëggam leen rek la mooy ngërëmul yàlla waxaa ne al muridu man laa yamliku shay'an wala yamlikuhu shay nee na taalibe mooy koo xam ne
moomul dara dara moomu ko mooy amul lu muy bëgg di ko wut te di ko denc amul lu koy tënk tamit di ko moom comme ni ñi nga xam ne alal mën na leen a tënk wala njaboot tënk leen ba xëy na seenu dox seen diggante ak seen borom des nee na taalibe dëgg nag mooy amul lu koy tënk amul lu koy moom lu muy yàlla sunu borom nga xam ne waxam ak jëfam lépp yàlla la kon yàlla rek lay bëgg yàlla rek lay wut loolu nag teewunte dàqante wut ak nit ki di liggéey amul njaboot utub kër di ut ay tool di liggéey loolu dàqante wut ak loolu ndax li ñu wax loolu mbirum xol la dama ko waxoon yëg-yëg bu nekk ci xol la maanaam nit ki day fexe ba xolam lii rek moo cay nekk nga xam ne buy liggéey buy utug njaboot lépp jubluwaayam mooy fexe ba liggéey ci njaboot gi liggéey ci alal ji nu mu ci mën a amee ngërëmul yàlla kon ndeketi ak murit mooy lan mooy koo xam ne nii jubluwaayam mooy bëggul lu muy ngërëmul yàlla fa in lam turid shay'an fa anta muridu kon takunu muridan thumma fiika iradatun fa in lam takun shay'an fa anta muridu kon boo amul loo bëgg xamal ne yow bu ñuy wax ab murit yow yaay kii nga xam ne yaay ab murit ak taalu bi nag lii ñu ko waxee muy ak murit booy xool dafay mel ne nekkul lu yomb lu jafe la maanaam nit ki dem ba xolam amul dara lu cay nekk lu dul yàlla loola yombut doonul loo xamante ne nii lu yomb la lu jafe la waaye nag lu bari ngëneel la loo xamante ne nii day mel ne bu ñu doon xool amul lu muy yemeel lu muy yemool ndax loo xam ne nii damay wax ne doon doomi Serigne Touba dafay mel ne bu ñu wax martaba damay jàpp ne martaba wartu ko mën a gën a kawe waaye ñoom ñi nga xam ne doomi Serigne bi lañ boo xoolee Cheikh Mouhamadul Fadil wax na njuréel gi mu amoon moom ci Serigne bi na ko jaay lu mu koy jënde mooy ak taalibe bu'tu bunuwati bil irada lakum li kay uxda bi xarqi aada kon jaay naa sama njuréel yow ci Serigne bi lu tax lu ma koy jënde mooy bil irada jënde ko ak taalibe moom la soxna may mun a waxoon ne jaay naa sama njuréel ci Cheikh Bamba jënde ko ak taalibe ngir yónneen ba kon day mel ne ñoom li ñu am li mu foor gis nañ lu leen gën a loola lu gën a foor ci ñooñu mooy ak taalibe li leen may ngërëmul yàlla loola nag tuddoo ko mën naa yomb ñu waxal la ko mën naa yomb waaye doon ko yombut moo tax sëñ bay jaxat ne murit dëgg yombul la yombay nga wax ne am murit laa te doo am murit murit dëgg yombul la yombay nga wax ne man am murit laa te doo am murit nee na amaana ngay gis kuy jóg di dox ci murit ba am ay murit te kat du murit nee na nga gis koo xam day jóg di yëngatu ci murit yëngatu ci taalibe ba ami taalibe yu baree tax ka tax moom doonul taalibe bi sëñ bi wax ne mooy taalibe doonul murit bi tax ñu bi sëriñ bi wax nee na amaana ngay gis kuy jóg di dox ci am murit ba dundam nga far jeex te mu réer ak murit nee na nga gis koo xam ne ni dundam gépp mooy sàkku ak taalibe ba dundam nga jeex te taxul mu xam ak taalibe ba da koy am kon nag loolu day wane ne li ñuy wax taalibe dëggantaan day mel ne yombut waaye nag teewul sëriñ bi rëdd na loo xam ne ni ku ci jaar man ngaa dem ba am loolu nga xam ne nii mooy bëgg-bëgg bu kawe bi te mooy ak taalibe mooy sëriñ bi mas nañ koo laaj ne ko nu ñuy def ba amuk taalibe sëriñ bi wax ne mooy al mutaabaatu bil i'tiraadin wa xusnu danni fi kulli shay'in wa imtithaalu al awaamiri sirran wa alaaniya wa ijtinaabu nawaahi sirran wa alaaniya maa taaddubi zaahiran wa baatina wa tarku kulli ma la yaanihi qawlan wa fi'lan loolu dafa wax ne kon day mel ne dañu dégg ci li sëriñ bi wax ne kon al mubaayaatu utub sëriñ bu lay teg ci yoon yu mënta ñàkk yaani wax ne mooy tarku li i'tiraadi mutlaqan ci zaahir ak ci baatin moom la leeraloon ci sifaatu murid sadiq arbaatun sifaatu sadiq bi ikhtisaar arbaatun nazamtuha xawfa ixtiraar asidqu fi mahabbati cheikh abad thumma imtithaalu amrihi xaytu warat bokk nañ ci wa tarku li i'tiraadi mutlaqan kon bàyyi li ñu tuddee diingat ci biir ak diingat ci bitti loola nag booy xool ci ni jamono ji bindoo ak booy dund ci biir nit ñi di jaxasoo ak ñoom da ngay yëg ne ñu ci baree bari am nañ gàllankoor boobu kon bu ñu wax ne ñoom ñu doon murid sadiq day mel ne ñu bari mën nga leen a génne ne taxagul ñu am murid sadiq bu sëñ bi ne bokk na ci melo yi mooy tarko li i'tiraadi mooy bàyyi dingat
ndax da ngay gis ni ci ëpp moom waxuma la nëbbatuñ ko sax waxuma diingat ci bitti ci biir waaye dañuy diingat ci kaw sëriñ bi wërta woon a def nangam sëriñ bi wërta woon a wax nangam loolu bari na lool ci sëriñ bi suñ sang bu baax bi fiy jógee yàlla na suñu borom yokk leer muy sin Sidi Muxtaar baraana ko daan wax ne sëriñ bi daa war a wax baraana ko daan wax sëriñ bi daa war a wax léeg-léeg nga ñëw ci sëriñ bi ku fi nekk ñu ne sëriñ bi daa war a wax lu wërta wax kon loola tamit day mel ne loolu nay nuru diingat te sëriñ bi moom moo xam li mu war a def moo xam li mu war a wax kon sëriñ bi la sëñ Muntaxa waxoon daan ne sëñ moom li mu ci xam mooy da koy bàyyee boppam ba pare tamit bàyyee ko sama bopp mooy moom jëmmi boppam ji da koy bàyyee sëriñ bi waaye bàyyee sëriñ bi boppam kon day xool lépp lu ko sëriñ bi wax mu defe ne loola mooy la gën waaye moo amaa nag sëriñ bi moom amul lu mu koy digal wala lu mu koy tere day jàpp ne lu sëriñ bi rek def noonu la loolu la ñu tuddee kon tarkul i'tiraad loolu nag mucc ci yombut tey nag bokk na ci lii tax nit ki am murid ak iraada sadiqa mooy mu fexe ba mucc ci loolu kon nag fexe ba ut sëriñ bu mat sëriñ ba pare tamit boo ko amee nga fexe ba bañ a diingat ci biir bañ a diingat ci bitti ñaareel bi mooy xusnu zanni fi kulli shay'in nga rafet njortu ci sab sëriñ ndax ab sëriñ moom waxtu woo demee bay ñaaw njortu ci moom war ngaa xoolaat sa bopp te xam ne yow dese nga lu bare dégg naa soxna Faat Dia soxna Faat Dia daana ko wax nee na ab taalibe nee na sëriñ dafay mel ne ab seetu waxtu wu xoolee sëriñ bi gis ci nuru ne da cee gis sikk rek bay ba moom mu xam ne sikk si ci moom la nekk moo defaroogul kon bokk na ci mooy nay rafet njortu ci sëriñam moo xam ci wax la moo xam ci jëf la loola ten bokk na ci li maye ak taalibe gu dëggu bokk na ci ba tey li koy maye mooy imtithaalul awamiri mooy topp ndigal yi ci biir ak ci bitti ndax loolu mooy lan mooy li ñu tuddee tënku ci ndigal loolu defal nga def bàyyil nga bàyyi ndax dañu wax ne ab sëriñ li mu lay jariñe mooy da lay tënk ci defal nga def bàyyil nga bàyyi nga tegu ci yoon wi nga xam ne ci ngay mën a amee njariñ moo tax sëñ bu mag bi daana wax ne ku la mënta digal nga def mënulaa tere nga bàyyi mënulaa jariñ ku la mënta digal nga def mënulaa tere nga bàyyi mënulaa jariñ moom la sëñ Ba Jaxate wax ne te kat xamal ne ab sëriñ dana wax ne lu dul ndigal amul njariñ te kat xamal ne ab sëriñ du bëgg nit ba fam njariñ jox ko te toppul ndigal kon ndekati sëriñ doonul ne day jël na la njariñ laa ngi nii tibb jox la waaye dalay teg ci yoon wa nga xam ne mooy yoonu njariñ defal lii bàyyi lii ci loola ci ngay jaar ba làq njariñ bu ñu xoolee ñi toppoon ko tedd ki xaadimu rasul ci loolu la abub yar maa ngi lay dénk ci nga am yar ci say wax ak ci say jëf ak ci mboolem say mbir na nga say wane teggin taallamu wa taaddabu taalamu wa tantafiu na ngeen jàng te yaru kon da ngeen xam da ngeen jariñu kon nekkati jàng mooy tax a xam waaye tegginu mooy tax a jariñu kon loolu bokk na ci ndénkaane sëriñ bi wa huwa fi daarayni xayru kansi wa xayru mu'tazza bihi su'isi nee na adduna boo fi daarayni adduna ak àllaaxira la ca gën mooy lan mooy teggin wa huwa fi daarayni xayru kansi looy denc rek ngir bëgg mu amal la njariñ li ñuy wax ndàmm wala coffre-fort li ngay denc bëgg mu amal la njariñ bis ñëw mu amal la njariñ nee na loolu teggin moo ci gën wa xayru mu'tazza bihi su'isi lu nit du ute tedd nga tamit nee na tegg na ci gën lépp loo bëgg tedd nga lépp loo xam yaa ngi cey bëgg tedd ngay àddina ak àllaaxira bay ba nga ute ko ci teggin ndax leneen loo ko ute rek ëllëg mën nga ko ñàkk waaye boo ko amee ci teggin doo ko ñàkk ba mukk kon wa xayru mu'tazza bihi su'isi kon loolu bokk na ci li nga xam ne sëriñ bi daana ko digal kon ñett yi ñu wax mooy al ilmu naafi al amalu saalih al adabu al mardi moom la sëriñ bi boole ci biir fal ilmu xayru ma bihi daana al fata li annahu yukrimuhu xaytu ata nee na xam-xam ka ndekati lu waay di waaje moo ci gën xayru ma bihi daana al fata lu waay di waaje lu waay di ko fexe ba ute ko lu rafet maanaam mu rafet ci moom jëmmam rafet nee na teg fal ilmu moo ci gën xam-xam ci gën li annahu yukrimuhu xaytu ata ndax xam-xam mooy tax fu mu dem ñu teral ko li annahu yukrimuhu xaytu ata waaye wal amalu fal ilmu xayru ma bihi daana al fata li annahu yukrimuhu xaytu ata wal amalu saalih xayru saadi wal amalu saalihu xayru zaadi nee na jëf ju baax nag mooy ngën ji yóbbal fal ilmu duunahu gururun baadi xam-xam lu mu bari te àndut ak xam-xam ne wala boog jëf fal ilmu duunahu xam-xam gu àndut ak jëf lu xam-xam bari yaa fi raw waaye taxul nga jëf nee na loolu ak waru la fal ilmu duunahu gururun baadi ñettal bi mooy wal adabul mardi afdalu jamaal fa thani duunahu tamathala dalal
nee na nag teggin nag mooy taar bi gën nee na fazaani xam-xam ak jëfe duunahu ci lu dul teggin tamaasala dalal moo ak réer a yam rek ak réer la lu waay bari bari xam-xam lu waay bari bari jëf ak jaamu yàlla te àndut ak teggin nee na tamaasala dalal mooy du mën a jariñu ci xam-xamam du mën a jariñu ci ak jëfam fa kasratu al ilmi bi gayri adabi jalibatun ila al adha wa taabi kon loolu tamit bokk na ci yi nga xamante ni dana dimbalee ci ak taalibe kon mu mel ne xanaa ñu tënk rek tuuti rek àggale ndax comme waxtu wi jege na kon bokk na ci yi ñu war bokk na ci yi waroon a tudd bari na mooy as-sidqu fi mahabbati cheikh mooy bëgg sab sëriñ bëgg sab sëriñ fi mu toll nii dañu wax ne ki la sëriñ Tuubaa ku la ci raw dalaa raw ci bëgg ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku la ci raw dalaa raw ci bëgg ko moo tax sëriñ bi li tax mu raw ñëpp ci yonent bi mënuñ fi koo gis mooy daa leen a raw ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu yaakaar naa bayit yu bare yu tegtal la loolu mi ngi kon al mahabbatu mooy asaasu taa ndax li tax mooy boo bëggee rek nit ki boo ko bëggee nga topp ko day yomb ngay xool jàngalekat bi sax nga xam ne nit ñi élèves yi muy jàngal wala donga yi muy jàng dañ koy bëgg da ngay gis ne dañ koy roy ci ni muy waxee ba ci ni muy doxee ba ci ni muy def lépp loola ngir bëgg guñ ko bëgg la ñi nga xam ne ñoo bëgg leneen tamit ñeneen ñiy def ay caaxaan da ngay gis ne dañ koy roy ba ci seen i watisi wala leneen sax da ngay gis ne dañ leen koy roy kon jëmmi bëgg dafa fort maanaam day tax nga day yombal ak topp maanaam koo bëgg rek bu la digalee def gi day daal di yomb boo la teree bàyyi gi day daal di yomb moo tax al mahabba dafa bokk ci ponk yi gën a fort ci ak taalibe waaw moo tax boo xoolee sëriñ bi noonu la meloon ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam boo xoolee ñi ko toppoon tamit noonu la ñu meloon ci moom mahabbatu yaakaar naa mahabbatul abdul xadim wirdi wa huwa daatil arshi xayr wirdi yaakaar naa kenn ci mag ñi wax nañ ko nee na bëgg sëñ Tuubaa mooy sama wirdo te xam naa ne fa yàlla mooy ngën ji wirdo yaakaar si mu dew paxa moo ko wax kon loolu ak cofeel la ñooñu noonu lañ meloon ci sëriñ dañ ko bëggoon ba jeex di yaakaar naa kenn ci mag ñi dégg naa sëñ bi mas na ko wax ne ka bañ nekkee Mauritanie mën ngaa ñëw dellu kat ci mbokk yi ndax daa mel ne yow am nga ngërëmul yàlla am nga ngërëmul yonent bi am nga sama ngërëm nee na mu daal di jooy lool daal di jooy daal ne man sëñ bi man loolu taxumaa jóg sa jëmm ji rek laa bëgg waaye delloo gi ma nar a dellu rek ngir li ma am bu ma yëgoon du ma ko am ngir ma bañ a tàqale koog yow kon almahabba noonu la mer kon loolu mooy li nga xam ne kon xëy na ñu tënk loor ñu yemale ko foofu rek ngir xam ne waxtu wi xat na ndax day buntu bu yaatu boo xamante ni maanaam taalibe bi bari na ci yi nga xamante ni war na ko bàyyi xel mooy wàcce boppam kum gis seet ci yàlla du xeeb kenn waraa'i fi kulli xalqin xaq man xalaqa mindeef mu ne ngay xool ci moom yàlla nangoo toroxlu nangoo wàcce sa bopp doo mer doo jàpp mer doo xuloo warmaal ñëpp suturaal ñëpp loolu lépp bokk na ci melo yi nga xam melo yu taalibe la bokk na ci liy dimbale ak taalibe kon daal lii mooy liñ ci jotoon xëy na di doon ci barkeelu wa sallallahu wa sallama ala nabiyihi alkarim nabiyina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain غش البالا وترهيبا بلا عدد